asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine fukki fan ak juróom ci weeru safar muy weeru digg gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñaar ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu moom altine mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ci tukki deesu ci yeggale ab sëy ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub jëm ci moom astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayh astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayh xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne lu toll ne diisaayu pepp wi gën a tuut ci ak rëy moo ngi ci xolam sunu boroom dina këpp xar kanamam ci sawara xaddis bi ahmad moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana fi qalbihi misqaalu xabatin min xardalin min kibar kabbahu llahu ala wajhihi fi nnaar rawahu ahmad waxtu julli yi suba waxtoom naa tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn tisbaar benn waxtu yu tegal fanweeri simili tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili timis juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett gée juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin